wajalilaahi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaare di leen ndokkeel te di leen jaajëfal bu baax a baax. di siyaare mbooleem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi rawatina kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa barab bii te fekk leen fi muy waa kër Serigne Bassirou Sarr ci njiitul Serigne Moustapha Sarr muy xalifa bi. ñu ngi koy siyaare ak mbooleem rakkam yi ko fi teewal. noonu yi leen siyaare soxna Biintou bi nga xam ne moo woote jotaay bii di jaamu Touba ca kanam ñu ngi koy siyaare di ko jaajëfal bu baax a baax ak mboolem mi mu àndal liggéey Serigne Touba bii. xam ngeen ne jotaay bii jotaay la boo xam ne at bu jot day am ci bis bii fii si Touba Lansar mu nekk jotaayu sant ak gërëm ak leeral liggéey bi nga xam ne liggéey na ko si at mi. mu nekkoon liggéey bu yàgg loolu te pëstéefu te ànd ak pas-pas soxna si am yéeney gaaral mbooloo mi mu àndoon liggéey bi. liñ liggéey si ànd ñoom ñëpp li nga ko jox ñuy sàkku ñëpp teewlu te diglu lool yi su ko defee ñu xam ne waa Touba ca kanam kilifa yëpp teew nan mbooleem ñu àndal ñëpp ñu ngi si jotaay bi ak ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak soxna si bis bii sek la 14 ñoom ñëpp teew nan mbooleem conducteurs yi teew nan ki nga xam ne soxna yi Touba ca kanam yëpp mel na teew nan ndax soxna Biintou Mbàkke fi soxna Fadja soxna Njaxan Mbàkke sëriñ Abdoul Ahad ak soxna Maaw Ture sëriñ Abdou Khadir kon day mel ne waa Touba ca kanam gépp maas leen teew. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax te li leen seereel ne yéen xaw ma kenn de waaye ñoo ngi leen di seereel ne su Serigne Touba dee si waatoon jamono ngeen ne ko sopp nan maam jaara kenn du ko weddi rawatina nag soxna yi nga xam ne dañuy dëkk ci koñ bu sori waxtu wu nekk la 14 bu nekk danañ bàyyi la ñuy def lépp nekk faak soxna Biintou ba bis ba jeex. naka jëkk yéen soxna yi ay jàmbaar ngeen ma sa doon ci lislaam moo tax yoonu sëñ Touba wii bi mu wootee kenn mënu leen ci yéen soxna yi boo gisee soxna sayyidatuna Xadijatu radiyallahu anha moo njëkk wuy ji sayyidina Muhammad alayhi salaatu salaam jigéen ju ni wax Sumiyata moo njëkk a dee ci lislaam yaakaar naa Poroxaan ba fa sëñ Mamor di dem la fa soxna jaara daj lépp gis ngeen ko. sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax waaye delloo sant sëriñ bi bu wér a wér ci tawféex ji munu defal barki démb am na benn économiste benn borom xam-xam bu mag boo xam ne day bind ci yoonu murit ak wàllu économie li mu wax ne mooy li ëpp solo te yoon wi am ko ndax dane gànjar wala alal ji ëpp solo du alal yi koppar waaye alal yi social la maanaam am ak bennoo ak déggoo alal jooju moo ëpp doole jeneen alal ju mu mën a doon te lii firnde la ci ndax Lansar gii dugg na ci histoire Touba ca kanam te li ko sabab mooy liggéey bi Touba ca kanam njëkk a def fii la tàmbalee soxna Biintou Sarr taxaw fi taxawaay bu am solo boo xam ne ñëpp mën nañ koo seede yëmu ci waaye bokk ci soxna yi nga xam ne dañoo gaw Touba ca kanam ci wet yu bari ni ñuy waxee ne soxna Biintou bu Touba ca kanam doon am wayjur soxna Biintou mooy wayjuru Touba ca kanam waaye soxna si jaamu Touba ca kanam lay wooyee boppam waaye ci wet mooy bàjjanu Touba ca kanam soxna Biintou Sarr ñoo ngi koy jaajëfal bu baax di ko sant di ko gërëm ci taxawaayam di sant mboolem soxna yi. soxna Biintou Sarr moom it bañ na ko ba tuddee boppam jaamu Touba ca kanam ngir fonk gi mu fonk Touba ca kanam kon moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ca di ko siyaare ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy dimbali ci liggéey bi. soxna si nag nee na xolam sedd na guyu xelam it gën naa dal. ndax nee na dara gënta am yaakaar dara gënta rëy woote ñu wuy si la ca nee na bi mu wootee it mboolem am di jàmm yi mboolem mbokk yi ñëpp wuy si nañ ko nee na loolu xolam sedd na ci xelam dal na ci encouragé ngeen ko gën ngeen ko ñamale yoon wi nee na sant neen ci loolu bu baax a baax ca di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom liggéey bi ngeen ànd ko moom ba fa ngeen bëgg mu àgg fa fépp ngeen àggale ko fa. Touba ca kanam mooy laaj lu ñu man def fu ñu xam def foo xam ne nii ñëpp dañ koy gis teg ci seen bët képp ku ci des sa 1000 francs wala sa dërëm wala nu mu mën di toll danañ la ko defal foo xam ne nii dana ne fàng ñëpp di ko gis kon loolu soxna si nee na ci ñëpp góorgóorlu bu baax a baax incha allah bu yàggee léegi mu mel ne Makka ak Madina ca loolu bëgg-bëggub sëriñ bi la ñaanoon na ko it kon war nañoo fexe ba bokk ci ñaanu gu nangu googu ndax sëriñ Tuubaa lépp lu mu ñaan rek incha allahu rabbi lu mu yàgg-yàgg danañ ko gis kenn ku ne boo gëstoo da nga gis sa yaar téeméer ñu defal la ko mu ne fàng mu leer naññi
kon bokk ci Touba ca kanam tawféex la ndax sëriñ Muntaxa day faral a wax naan bokk ci daayira bokk ci Touba ca kanam nee na bokk na ci daayira yi mu ëpp yaakaar moom sëriñ Muntaxa nee na Touba ca kanam bokk na ci daayira yi mu ëpp yaakaar moom sëriñ Muntaxa daana ko faral di wax ndax seenu doxin ni mu fisee ca yaakaaru lool seenu doxin fisu na ca yaakaaru na lool moom Touba ca kanam. Touba ci kanam day mbir moo xam ne liggéeyub sëriñ Touba la buy feeñ bi sunu borom dogalee mu tàmbali te ñuy ànd ak docteur Fall muy wër dëkk bi yàlla dafa dogal liggéey bi nga xam ne moom la Touba ci kanam njëkk a defar moom la njëkk a taxawal ñu taxawale ko fii ci Touba Lansar loolu nag dafa am histoire ndax boo demee ci sëriñ bi mu nekkee Mbàkke Kajoor te bëgg-bëggam boobee mu amoon bëggoon ku ko doxal mu jafe woon seen maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ moom moo njëkk a nangu ndigalal sëriñ bi doxali ko yónneen boobee ba njaboot gi sosu ci kon bu Touba ci kanam taxawee di fas yéene liggéey sëriñ bi ci dëkk bi ñu tàmbali ab liggéey tàmbalee ko Touba Lansar dafa mel ni kon liggéey ba fañ ko tàmbalee foofa la kon soxna Biintou taxawaay bi nga xam ne moom nga am ci liggéeyu Touba ci kanam dafa wuutu taxawaay bi sa waajur wi amoon ci liggéeyal Serigne Touba ndax garaat bi nga xam ne moom lañ ko xamee muy Cheikh Bassirou Sarr jàmm Serigne Touba liggéeyal Serigne Touba rek moo ko may ci jamono yi muy ànd ak Cheikh Mouhamadou Bachir yàgg na ba ci jamono Cheikh Saliou ku fi nekkal Serigne Touba liggéeyal na la kuy njabootu doomu Serigne Touba itam ab liggéeyam àgg na ci moom moo am ay njabootam jépp boole leen ak njabootu Serigne Touba googu foo dem ci kër Serigne Touba fekk fa doomu Serigne Cheikh Bassirou Sarr jàmm Serigne Touba bi nga xamante ne Cheikh Abdou Lahad nekk na Serigne Touba dafa dajale njaboot ak Baye Serigne Sarr gi Serigne Modou Mamoun maam Cheikh Sarr Cheikhouna Sarr ñoom ñëpp indi ak sang ab taawam indi leen ci Touba ba la jox ko Cheikh Abdou Lahad amu Touba ci kanam loolu nag tur la woo xamante ne dañ la ko delloo liggéey lépp sa waajur doon liggéey ci kër Serigne Touba nga dikk wuutu ko ci liggéey boobu àndandoog taalibe yooyu di ko liggéeyal Serigne Touba ci biir Touba ci kanam kon loolu moo tax njaboot ak Touba ci kanam gi yëpp li ko dalee ci ñi nga xam ne ñoo sos Touba ci kanam ñëpp ñu ngi nii toog àndandoo fas yéene taxawandoo ak yow ci liggéey bii nga xam ne moom nga doon defal Touba ci kanam lim nañ fi léegi mbooloo yu bari yoo xamante ne ay collecteur lañu di dajale seen alal seen wërsëg di la ko jox nga di ko jox ñi fi nekkal Serigne Touba ñu di ko def ci biir liggéey Touba ci kanam bi ci biir loolu sëñ Soy bu dafa wax léegi lu sëñ Muntaxa wax sëñ Muntaxa kuréelu Touba ci kanam la wax ne mbooleem kuréel bu mës a taxaw ci kaw ci yoonu murid kuréelu Touba ci kanam bi ci la ëpp yaakaar mu dem ba yàgg mu ne yàqin la ci am far yàqin googu yi nag moo waral tey ñëpp àndandoo fas yéene taxawal liggéey boobu di ko doxal ba Touba mel ni Makka ak Madina loolu nag li tey mu mel ni li tey ñu am liñ bëgg mooy des na ci murid yi taalibe yi buñ gëmee ne Touba ci kanam mën naa defar dëkk bi ñu fekk suñu ci liggéey boobu ñaar téeméer par weer liñ bëgg ci dëkk bi yëpp mënoon ko am loolu nag ñaari millions yi am na ñaari millions yu am ñaar téeméer am na waaye lan moo des lan moo tax ñëwaguñu loolu nag bu fekkente ne nii Touba ci kanam di waxe gis nañ ko jàpp naa ne dana leen mën a motiver bañ ñëw ku ci romb nag loo xam ne Touba ci kanam moo ko def bu ci sa ñaar téeméer demee santal yàlla bu ci sa ñaar téeméer demul nag jàppal ne taxoo loola am. mboolem Touba ci kanam yëpp nag muy soxna yi la ko tàmbalee soxna Biintou ñu ñëpp ñëw nañ fekk si jotaay bi ngir xam na ne jotaay yu mel nii day mooy li gën a gaaw ngir yokk liggéey bi ndax nit ñi dañ si soññeekuwaat di si yeesalaat seen pëstéef ak seen pas-pas rawatina bu seen jëmm yi teewee su ko defee ne ñun ñi nga xam ne ku mel ne suñu Soxna du li nga xam ne at mi yëpp ñooy ànd ak moom si jotaay yu mel nii pëstéef la ak pas-pas bu dëgër lan gis ñoom soxna yi kon nag su jotaay bi amee dana leen ko seereel ngir wan ne ñoom ñii de su ñëpp melal na ñoom yéene jën am si dëkk bi léeg-léeg mu sotti du ndox benn weer te dajalul ñaari milliards du ndox menn at te dajalul ñaari fukki milliards ak ñeent kon nag nga ñaanal leen jaajëfal leen suñu borom yokk seeni kem ndax ginnaaw seen ñett mi ñu si joxe waaye ngir dajal mbooloo mi dajaloo ba nosu coono yi baree bari lan si daj. yaa rabbi anta sulmiyaanil waaxidu wa anta hasbiya falaa ukaabidu
yaa fantaan bil dalu wa anta albi fala wasidu yaa fardu anta sunata ya majidu wa anta albi fala wasidu mawlaaya anta sunata ya nafiu wa anta albi fala khatibu